yàlla ne la ko bindee. tamit Maam Bamba mi mu dox comme ay moromam waaw loolu daal ñoom mu dox comme ay moromam laa ko nag maam du wees waaw fekk yaa ngi dund rek muy deme ni muy deme waaw. rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi seetaan image bi ci télévision yu mag yi di 99 Buzz ak Bolle TV ñoo ngi di wéyal ba tey sunu liggéey ak fondation Serigne Fallou Mbacké muy kuréel goo xam ni day taxawu jullit bu feebar ku am soxla personne handicapé nit ku rafle wala koo xam ne dafa bëgg lu mu lekk wala lu mu naan ñu jàppale ko te yàlla rek tax muy kuréel goo xamante ni mi ngi juddoo Touba Ndindik Sëñ Fallou bi mu juddoog léegi mi ngi bëgg a mat juróom-ñetti at yàlla dogal ñuy def bépp activité bu jëm ci wàllu social lépp lu jëm ci wàllu social bàyyiwun benn anam ñu ànd ak nag équipe boo xamante ni heure bu ñu jógee ñu jóg gis ngeen leen macha allah rabbi bu ñu nuyoo Xaadim ba rek mu jiite mboolem kuy góor ñu nuyu soxna Ndey Sali mu jiite mboolem kuy jigéen liggéey bi dañoo jóg tey pour xeex xale yi nga xam ne dañoo am problème mu handicapé ba pare ñu leen di sàggane xale boo xam ne dafa juddu am problème mu handicap ba pare ñu koy sàggane am na ñoo xamante ne ñu ngi was du seen doom yi àq ñu ngi ciy def lu mën
am na ñoo xamante ne dañuy sàggane seen njaboot mu am problème handicap duñ ci def toppatoo bi war bu feebaree duñ ci taxawaay bi war loolu dañ koy bàyyi rek ak jàngoro bi nga xamante ni moom loo ko dal mu koy woyaale. tey nag journée la boo xamante ni ñi ngi doog a ubbi suñu journée tey fas nañ ko yendoo journée bi yëpp képp koo xamante ni yàlla dogaloon na ñu xam ni da nga am problème mu chaise handicap ñu wutal la chaise yóbbul la ko def koy addiya Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom moo tax ñu sos liggéey bii liggéey la nag boo xamante ni ubbi nañ suñuy branche ci bépp anam am na tamit ñu ciy jàpp te yàlla rek tax di jiital suñu sponsor leader muy waa Tampico nga xam ni ñoom ñooy ñuy jàppale ci bépp activité bu ñuy def ci weeru koor ci weeru tabaski ci tamxarit ci gàmmu ci lépp lu ñuy def di nuyu Catalina bu baax te di ko ñaanal yàlla jàmm ak sutura ak xéewal comme tey journée bi dañ koo fas yéene yendoo dañu ubbi sunu débat rek incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen ay suivre télévision bu mag bii di 99 Buzz ak Bolle TV ñoo ngi fii ba tey buun continuer ci journée bii nga xam ne dañ koo lancé woon fas yéene may ay xale yoo xamante ni suñu borom da leen a teg problème mu handicap mën a luñ seen bopp dara ñu bëgg leen a dimbali te yàlla rek tax liggéey bi nag dafa am loo xamante ni chaque jour moo ñuy dimbali ngir ñu mën ko di def muy suñu partenaire leader bi nga xam ne mooy Tampico nga xam ne ku xam fondation Sëñ Fallou xam koog ñun lépp lu ñuy def mu jël alalam dugal jël xelam dugal jël dooleem dugal ba lépp baax ñu ñëwoon nag seet si xale boo xamante ni yaakaaru ëllëg la parce que ku nekk xam na ni handicap ñëpp a ko mën a am yàlla ku muy dogal ngay am doom te jeexalagoo mën ngaa jur doom mu doon handicap ñu koy gën a bàyyi xel te ñu leen di gën a may doole nit ki lépp lu ko dal muy nattu ñi mu dëkkal ñoo koy may doole ñooy waxtaan ak moom ñooy kaf ak moom ba tax du stressé wu parce que nit bu dee stressé wu rek pour li ko dal marqué ko day yomb kon ñu gën a bàyyi xel xale yi nga xam ne dañoo am problème mu handicap tey nag ki ñu seeti woon gis ngeen ko Xaadim Mbuub la sant biñ ko joxee boisson bi sax dafa tëdd ci kawam ndax kontaan dafa kontaan trop macha allah di sant équipe bi nga xamante ne aussi ñoo ciy jàpp bu ñu tuddee Xaadim Ba télémusique tudd nañ ñëpp képp kuy góor bu ñu tuddee Ndey Sali Guèye tudd nañ képp kuy jigéen di wax ni liggéey bi liggéey la boo xamante ne dañuy gën a ñaan nit ñi gën cee dugal seen loxo ndax dañoo fas yéene lépp luñ ciy wut ñu jox ko ko soxla te yàlla rek tax ku ne gis na fondation Serigne Fallou taxawaay bi muy taxaw ci weeru koor ci tabaski ci màggal ak bépp activité boo xam ne dafa concerné social ñu ciy jàpp te yàlla tax kon nag comme tey journée bi dañoo fas yéene yendoo nii kon ñu ngi leen di lancé rek di leen wax ni ngeen topp liggéey bi te xam ni fas yéene nañoo dem ci gox yu fasantikoo ngir jox ay xale siège bu ñu mën a toog mbokk yéen ñiy suivre kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ñaanal rek seen fan gudd lool rek ci liggéey bi ngeen di liggéey yéen a xam li ngeen ci bëgg yal na leen ko yàlla defal waaw di ñaan tamit Maam Bamba mi mu dox comme ay moromam waaw loolu daal ñoom mu dox comme ay moromam laago nag maam du wees waaw fekk yaa ngi dund rek muy defe nu muy defe. jërëjëf merci beaucoup c'est bon. maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan site bu mag bii di 99 Buzz ak site bu mag bii ñuy wax Bolle TV ñu àndoon tey ñëw seet si benn xale boo xam ne suñu borom dafa dogal mu am ay natt yu ko dal ay waajuram kéem kàttan ñu ko ciy def ngir bëgguñu mu am benn problème mais nag nit ki lu mu sonn tamit dañ koy jàppale te yàlla tax tey jii xale bi ñu tiim mu tudd Fatou Gueye ñun ñii ñëpp kenn ku nekk da ngay am doom te yàlla dogalagul say doom bu jeexagul mën ngaa am doom mu mel nii kon nañuy gën a bàyyi xel xale yi nga xam ne suñu borom da leen di teg natt yu mel nii ndax li may wax chaque jour ku jéggeegul warta reetaan ku lab te kii dafa jara di saytu
dafa jar di toppatoo dafa jar di gestu surtout état bu Sénégal ñu ngi lay gën a interpeller ci xale yi nga xam dañoo am problème mu handicap dañ leen a war di jàppale ñii dañ leen a war a defal hôpital boo xam ne buñ feebaree dañuy faju te duñu fay ñii dañ leen a war a fexe ba ku ci am chaise bu yàqu ñu toppatoo la nga am chaise bu baax di dimbali seeni waajur ngir ñu am ay fonds yu mën a liggéeyee ndax ku ne xam na ne ku mel nii ku ko yor foo mën a yendu tamit sa xel du dal tout le temps sa xel mi ngi nekk ci moom kon ñi ngi ñaan képp koo xamante ni nii yàlla dogal na ngay bonne volonté nga nekk ci réew mi ngeen ni gën a bàyyi xel xale yi ñi ngi sant nag équipe bi yëpp di sant suñu partenaire leader muy waa Tampico nga xam ni ñoo ñuy jàppale ci bépp activité bu ñuy def di sant Catalina bu baax di ko ñaanal yàlla jàmm ak sutura ak yëkkati ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ñu ngi wàcc foofu sunu kàddu di sant équipe bépp soxna Ndeye Sa liggéey moo yóbbaale jigéen ñi Xaadim ba télémusique moo yóbbaale góor ñi di sant mbooleem ku ci dugaloon sa loxo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bii de ko boisson bi dégg nga. waa gis nga boisson yi dina maa ngi am na boisson. aywa léegi nag ñu def benn waxtaan bu ndaw rek. mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan chaîne bu mag bii di 99 Buzz ak Bolle TV tey ñoo ngi àndoon di nekk ci journée bi nga xam ne dañ ko def ngir sensibiliser xale yi nga xam ne suñu borom da leen a nattoo ñu judd indiwaale handicap nga xam ne journée bi tey loolu rek moo ko waral xool xale yi ci lu ñu nekk saytu leen wutal leen 16 bégal leen ba ñu bég tey journée bi loolu moo tax ñu def ko ba ñu xëyee ba léegi tamit gis ngeen ni ñoo ngi sur le terrain yàlla dogal na képp koo xamante ne ni wërsëgam nekk na ci rek mi ngi ciy jot dañuy bàyyiwaat loo xel nag état bu Sénégal ci xale yi nga xam ne suñu borom dafa dogal dañoo judd indiwaale handicap xale yi ku nekk mën na cee am képp kuy jur doom te sam jur jeexagul yàlla mën naa dogal nga am doom mu mel nii xale yi nag ku leen jur ak ku leen jurul moo ci yam ñëpp leen war a encadrer ñi ngi ñaan état bu Sénégal nga gën a bàyyi xel xale yi di wax ni liggéey bi nga xam ne ñoom la ñuy def muy fondation Serigne Fallou ñi ñuy jàppale ba nga xamante ne heure bu ñu amee activité ñoo ciy jàpp muy sunu leader muy Catalina nga xam ne lépp loo xam ne dañ koy def mu jëm ci wàllu social usine bii ñuy wax SIAT jël na ay moyens dugal ko ci jàppale ñu ko te yàlla tax indil ñu bépp boisson boo xam ne dañ koy soxla indil ñu ay moyens ci wàllu financement ngir li ñuy def ñu mën koo def ñi ngi ñaanal yàlla usine boobu yàlla defal leen yëkkati ko muy SIAT di wax ni rek liggéey bi du benn nit du ñaari nit peut-être bëgg Fallou ngeen a gis ci kanam ak ñenn ku mel ni Xaadim Ba ku mel ni soxna Ndeye Sa liggéey mais bëri na ñoo xamante ni dañ ciy jàpp te ñoo xam ne kenn du leen gis ñi ngi remercier ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne ñi ngi seet si woon benn xale gis ngeen ko mu toog ci njoowaanam ñii di njoowaanu mi ngi tudd Maguette ñi ngi ñaanal yàlla sàmm ko yàlla def ko mag yàlla teggil kon li nga xamante ni nii moom la ko teg ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy muñ lay waajuram nag di ñaan ñu gën a góorgóorlu ci moom ndax xale boo ko amee mu am problème bu mel nii yow mi waajuram da nga war di ko gën di surveiller di ko gën di bàyyi xel ci lépp lu muy def di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyoo di sant di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal bépp jullit di leen ko ñaanal parce que ne ci lii yàlla dolli leen a jàppale ñi ngeen àndalit yàlla dolli xéewal yi dolli garaat yi ndax lii dara ëpp ko tuyaaba ndax ku daan man ba mën a too ak ku judduwaale toog fi nga toog am at yi nga am war a demoo dikkoo tubaarkàlla boo gisee ku la dimbali da ngay sant yàlla sant sunu borom bu baax a baax ngeen fàttaliku xale yooyu ne ci ñoom yàlla na yàlla yokk xéewal yi yàlla dolli leen a jàppale parce que fi ñu toll ñii ngeen di jàppale yàlla gis na leen ndax ñu jar a jàppale lanu ndax it seeni waajur bàyyiwuñ leen ñu ngi dem ay rendez-vous di dem Fann di dem jam ñaajo di dem fépp mais sunu borom rek moo man yàlla na ko yàlla teggi te it teggi bi am na ci loxo yu bari yu mu koy jaarale loo gis rek am na fu mu koy jaarale kon yàlla na ko yàlla jaarale fii yàlla dolli leen ci ndam dolli leen ci grade ci barke Yonent bi
yow Mbaye Ali Coumba dan lay ñaanal gudd fan gu ànd ku wér bàyyi woo say bokk bàyyi woo sa famille ci lu nu ne xam nga ko lu nuy dundit xam nga ko ku am yëg ci nit nga yal na yàlla yokk sa lépp loo ne ak bépp jullit boo àndal waaw ñu ngi sant ñu ngi gërëm yal na leen ci yàlla doole may ndam ak xéewal ci barke yonent bi kontaan nañu ba tey dañuy dellusiwaat rek ci journée bi nga xam ne dañ koo amoon mu jëm ci wàllu jàppale xale yi nga xam ne dañoo am problème mu handicap ñu ñëw fii ci kër goo xamante ni yàlla dogal na xale bii ñu jox pousse-pousse bi tey am na beneen rakkam bu mu bokkal ndey ak baay moom tamit la même chose nii la mel ñoom ñaar ñoo toppante kenn ki lañ jox pousse-pousse keneen ki incha allahu rabbi dinañ ko indil pousse-pousse ngir moom mu am pousse-pousse bu mën a toog dañuy gën a sensibiliser rek ñi nga xam ne dañoo am problème mu handicap seen waajur yi ñu xam ni nit bu doon sàkk boppam ni ko neex lay mel ku doon sàkkal sa bopp doom tamit doom ji ni la neex lay mel mais yàlla mooy dogal ci lu ko neex ci doomu aadama tey képp kuy am doom te yàlla dogal say doom jeexagul doom mën naa juddoo ci yow mel nii kon melokaan bi melokaan la boo xamante ni dogalub suñu borom lay doon kenn mënu ci dara gën a jàpp gën leen a dooleel te gën leen a bàyyi xel te bañ di leen daw te gën leen a jige aussi ndax nit dina toll foo xamante ni léeg-léeg nga gis ko am handicap day wét di jooy rek lan moo ko yóbbee mooy xam na ni nit ñi gëdd bi war dëgg ci moom joxuñu ko te koo gis am na xel bu muy xalaate am na xol bu muy yëge kon lii benn geste la bu ñuy def ngir bépp xale bu ñu xam mu am problème mu handicap fas nañ yéene wut pousse-pousse wut ay moyens ak lépp luñ la mën a jàppale bu feebaree buñ ko yëgee lépp luñ ci mën dinañ ko def ngir ñu mën a delluwaat ci seen wér-gu-yaram di wax ni rek ñoo ngi tàllal loxo partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale di remercier suñu partenaire officiel muy waa Tampico nga xam ni bépp activité bu ñuy def mu néew mu bari seen moyen seen xaalis seen lépp a ngi ci biir ngir loolu mën a jàll ci jàmm gis nga lii ñuy def ñoom ñoo ñu ci gunge jox ñu boisson yëkkati xaalis bu bëri jox ñu ni jënd leen ay pousse-pousse ngeen joxe ko te yàlla tax kon ñi ngi ñaanal Catalina suñu borom yokk ko gën a yokk liggéeyam te gën koo dooleel ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne liggéey bi tàmbali na amatul fu mu yam képp koo xamante ni am nga doom mu am problème mu handicap fondation Serigne Fallou Mbacké ñu ngi lay tàllal loxo ngeen ñëw ñu boole suñuy déem ak suñuy daqaar taxawu xale bu am handicap ngir mu mën a am 16 bu mën a toog maximum ndax ki am problème handicap ba day raam wala day direeku kooku bu amul 16 bu mu toog rek problème am jamono bi jamonoy seddaay la ku ne xam na ni xale lu ko indil problème dafa jafe kon lépp loo xamante ni mën nañ ko mu néew mu bari dinañ ko jéem pour di taxawu personne handicap di gërëm équipe bépp di gërëm Xaadim Ba soxna Ndeye sa liggéey caméraman yi ñi ci jàpp ba liggéey beeg si fii ñi ngi leen di gërëm di teg foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. comme wa rahmatullah di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ndax initiative bii nii lu rafet la ndax di dugg ci kër yi di xool tout tànk yi xam ne dañoo matuñu di leen defal ay ndimbal loolu lu rafet la dañ ciy rafetlu bu baax a baax ndax jooj mii nii si kër gi la bokk si kër gi la bokk ndax yaayam du fi jóg ñun ñoo yaroondoo kon lii mu def nii duñu bett quoi borom baax la taalibu Serigne Touba la ku bëgg li muy def la kon macha allah di leen jaajëfal ak équipe bi mu àndal yëpp di leen sant di leen gërëm ne kontaan nañ ndax lii nii dafa rafet tey bu ko jëloon yóbbu ko feneen tamit duñ ci gisee neneen ndax xam ne ñii ay rakam la ay doom lañ comme ni nekkee ay papaam ndax suñu doomu mag la magam a ngi nii ci ginnaaw kon li mu def nii moom dakaa war a def di rafetluwaat bu baax a baax kontaan nañ ci yéen macha allah di leen ñaanal yàlla nag lii ngeen di nii yàlla leen suñu borom fay te loo leen ci bëgg rek suñu borom defal leen ko si barke Sëñ Touba jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum
mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay di sant yàlla baax di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di wax liggéey bi nga xamante ni moom la ñu xëyee kontaan nañ ci loolu wax dëgg yàlla bu nu sañoon bu nu xëyee képp koo xam ne yaa ngi ay jafe-jafe rek dañ ciy ànd ak yow di ko topp ba yàlla suñu borom sottal ko lépp loo xam ne nag ñi ngi ko ciy dox yàlla mi nga xam ne mooy kii jàppale te mooy kii sàmm yàlla nañu ci yàlla jàppale yéen ñi ngeen xamante tamit yéen nañ ci àndal kontaan nañu loolu ci yéen sant nañ leen gërëm nañ leen di sant bëgg Fallou bu baax a baax di jiital ci cant gi nag Catalina moom mi nga xamante ni moo waral lii lépp ñu ngi koy sant bu baax ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak yéen di leen sant di kontaan ci yéen di wax alhamdulilahi rabbil alamina kontaan nañ bu baax a baax di sant bëgg Fallou Mbaye jël cantub góor ñi teg ko ci loxo Xaadim Ba mu santal ñu ñëpp kon nag sant nañ leen kontaan nañu jërë ngeen jëf yàlla nañ yàlla jàppale bu baax a baax ñu gën a mën a doxal liggéey bi ci ni ko suñu borom bëggee ñoo ngi leen sant bu baax jërë ngeen jëf yéen ñëpp kontaan nañu. maaleykum ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp on remercie la compagnie Tampico et la directrice se nomme Caterina de nous avoir accompagnés sur cette belle journée qu'on a tenue aujourd'hui. Aujourd'hui, on a eu à distribuer presque 5 fauteuils roulants aux enfants handicapés. Donc cette initiative a été vraiment une initiative que tout le monde apprécie. Donc nous remercions tous ceux qui ont eu à participer à cette journée. Ceux qui ont rendu cette journée meilleure. Donc on remercie tout le monde et bravo à la directrice de Tampico, Caterina. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. waaye lii da cee mënoon a ñàkk. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi gërëm ñëpp nag ñu si jàpp ñu ngi gërëm Catalina bu baax a baax di gërëm bëgg Fallou mu am initiative bi di gërëm day sani yëpp kontaan nañ bu baax a baax di gërëm ne moom amoon na émotion bu baax a baax parce que dem nañ xool ñi nga xam ne ko soxla ñëpp ñu jox nañ ko kontaan nañ tamit aussi di ñaan yàlla may leen wér waaw may ko suñu doom ñëpp may ko ñëpp kontaan nañ bu baax a baax. En français. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi gërëm mbooleem koo xamante ni nii journée bii ñu doon def yàlla dogaloon na nga yëkkati sa ñaq def ko ci. ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sant waaye ñi ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Touba di ziar mbooleem xalifa général bu nekk ci réew mi. di wax ni tey bis bii ñu doon def bis la bu am solo ci sunu carrière liggéey bii ñu wax fondation Serigne Fallou bi mu juddoog léegi mi ngi bëgg a yàgg liggéey bi mbooleem activité boo xam ne daf ko doon def activité bii ñu def tey moo ñu ci gën a intéressé daan nañ dal jël ay ndogu di ko yóbbu ci daara yi daan nañ dem ci daara yi di yóbbu ay yére yu xale yi sol daan nañ fexe ba tabaski ñu joxe ay dund tabaski ñu joxe ay yére yu nit ñi sol korité mais tey liggéey bi ñu def dafa gën a wanewaat ni nit ñi war nañoo taxaw ci jàppalante te yàlla tax ñëpp war nañoo àndandoo taxaw temm ci jàppalante te yàlla rek tax gis nga tey kër goo dem joxe fa 16 handicap yaayam bu waxee ñaari baat rek jooy xam nga lan moo ko waral mooy ku nekk xam na ni jur doom mu judduwaale handicap dafa métti taxawaay bi ci war hôpital yi muy fajoo te du tee fu ñu dem dañuy fay kon état bu Sénégal xale yi nga xam ne dañoo am problème mu handicap war nañ leen a gën a bàyyi xel war nañoo gën a bàyyi xel seen waajur yi war nañ leen a mën a wutal hôpital boo xam ne dañuy faju te duñu fay dara. ndax ku ne xam na ni yor doom joo xam ne bi mu juddoo bi mu am 1 an bi mu am 1 mois la commencé jëm ak yow ba keroog suñu borom di dogal dundam di jeex chaque heure bu ko dara yëngalee nga yóbbu hôpital bëgg a jënd ordonnance def ay analyse te duñ leen ci wàññil dara duñ leen ci dimbali ci dara dafa métti kon nañ leen gën a bàyyi xel ñuy gërëm nag bu baax suñu partenaire leader muy waa Tampico di jiital Catalina nga xam ne moom buñ ko tuddee rek tudd nañ waa Tampico yëpp
ci jàppale bu am solo bi nga xam ne daf ñu koy jàppale ci bépp activité bu ñuy def du ñu lim dara ndax bu ñu limee dañuy juum mais bépp activité bu ñuy def mu jëm ci wàllu social Catalina dooleem mi ngi ci biir xalaatam mi ngi ci biir xam-xamam mi ngi ci biir lépp lu koy baaxal démb ci suba la ma yónnee boisson yónnee ma xaalis bu bëri ni ma bëgg Fallou na nga ko jëndaay pousse-pousse joxal ñu ko ngeen wax ñu ñaanal usine bi mu yokk te yàlla rek tax kon ñoo ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi nga ñaanal usine bi ñuy wax SIAT suñu borom yëkkati leen maa ngi gërëm nag mboolem ku ma àndaloon su ma waxee Xaadim Ba tudd naa góor ñëpp su ma waxee Ndey Sa liggéey tudd naa jigéen ñëpp di rafetlu seen taxawaay liggéey bi ni ngeen ciy jàppee yàlla na suñu borom jàppee noonu ci seen i mbir ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam maa ngi gërëm nag particulièrement samay waajur maa ngi gërëm sama papa bu baax waaye di gërëm sama yaay maa ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla sutura di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ak bépp yaay di ñaan suñu projet bi ñu am pour moom yal na ko suñu borom dimbali ban ban def ko niñ ko bëggee ambition yi nga xamante ni am nañ ko pour bépp waajur buy dox yal na képp ko am ambition ci sa waajur rek yal na la yàlla jàppale waaye maa ngi ñaan ambition yi nga xam ne am naa ko ci sama yaay ji ma jur yal na suñu borom jàppale ma ba ma mën ko def ni ma ko bëggee ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm site internet yi ñu gunge 99 Buzz Bolle TV nga xam ni heure bu ñu jógee ñu jóg jàppale ñu ba lépp lu ñuy def ñu mën a nekk Pape Gueye nag moom suñu rakk la suñu xarit la lu ñuy def ñoo ciy nekkandoo bañ na ko ba sax moom caméra bi lay féetewoo ñu ngi lay jaajëfal bu baax Pape di la sant di la gërëm di ñaan yàlla nag partenaires yi ngeen ñëw jàppale fondation Serigne Fallou ndax jamono jii ñu tollu tembe fii ñu toog di wax ak yéen ñi nga am ay xale yoo xamante ni dañoo am problème mu handicap ñu bëgg leen a jàppale te mënuñu ko fekk jàppale woo leen ñu ngir ñu mën ko kon ñi ngi tàll loxo bépp partenaire boo xam ne bëgg ngaa def te yàlla tax ngeen ñëw jàppale fondation Serigne Fallou ngir projet bi ñu am ñu mën koo àggali fii ba màggalu Serigne Fallou Mbacké incha allahu rabbi activité bi du taxaw chaque jour dinañ dox di xool yan xale ñoo am problème mu handicap ñu leen di jàppale te yàlla rek tax ci barke Serigne Fallou.